صفات صادق المريد باختصار أربعة نسمتها خوف اختلاف صفات صادق المريد. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi sunu mbokki taalibe yépp di nuyu itam sunu mbokki jullit yépp di leen siyaara ci weer wu tedd wu barkeel wi ñu nekk, di leen ndokkeel itam ci xew-xew bu màgg bu barkeel bii nga xam ne moom la ñuy dëdmal niki gannaaw ëllëg. di jiital ci siyaara bi nag ak ndokkeel bi a Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko lool te dool ko kàttan ak ki tawfeex ak sago ba yéene ji am ci liggéeyal ko maamam Seexul Xadiim, naal yim tàmbali ak yim yéene yépp rek suñ boom defal ko tawfeex ak kàttan ak fan gudd ak wér ba mu àggale yooyu yépp ci anam gëm gën a mate, gëm gën a selle, gëm gën a rafete te ñu ànd ko ak moom te Sëriñ Tuubaa nangoo ñu lépp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangoo ñu ko suñ boom nangu ko te ñu tase ci ak ngërëmam subhaanahu wa taala. di nuyu itam sunu kilifa di sunu jëwriñ di ki nga xam ne moo dekkalaat sunuy xel, dekkalaat sunuy xol, dekkalaat sunuy roo, defaat ci ñun almuridu saadiqu, def ci ñun himma ba nga xam ne sunuy yitte yépp ak sunuy bëgg-bëgg ak sunuy nammeel ak sunuy jubluwaay ak li nga xam ne ci lañ doogu jëm ca te fa ci yéene dëpp duñ deltu ginnaaw du dul àgg rek mooy te leesut am ngërëmu suñ borom sama taala ne ko suñ borom Sëriñ Tuubaa waxe woon ne isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahman ay su xasada. moom nag moo yee sunuy xel ak sunuy xol ak sunuy ruu ba léegi suñuy yitte yëpp suñuy yëg-yëg yëpp weesul rek fa séenee am ngërëmu suñ borom subhaanahu wa taala. ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi moom itam te wéral ko ba liggéey bi mu liggéey Sëriñ Tuubaa di ko liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéey suñ borom mu àggale ko ci nam gën a mate nam gën a selle te lépp ñu ànd ko ak moom. daanaka nag wax ji sax mën naa gàtt ndax li sëñ Souleymane mi jiitu léegi wax ci bis bi ak li ci aju doy na sëkk ci ak leeral, doy na sëkk ci ak fàttaliku, doy na sëkk ci ak bëgg a xam. moo tax daanaka fu ñuy jaar sax xamuñ ko, waaye ndigal moom bu xasee agsi moom ci ab murit lu mu tële tële itam dana ko jéem. moo tax rek ñuy wéyee jëfe ndigal loolu rek. bis bi moom day bis bu màgg, di bis bu barkeel, di bis bu tedd ni ma ko doon waxe sànq ci kanamu sëriñ bi. bis bii nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa liggéey bu màgg bu sell bii nga ne mooy tàmbul bu liggéey bi ci lañ ko fi jële woon mu daje ak ay noonam dem liggéeyal suñu borom liggéey bu màgg bu tedd bu sell bu mat sëkk ci baat na ci saahir te xel ci mboolem aw xeetam dellusiwaat fii barke baa xéwli mu bokk ak ñëpp ci mbaaxam ak yërmandeem te ba muy dem moom dong mu demoon tegoo natt yaag balaa yaag tartar yaag tiisi moom kese mu yanu ko, waaye la ko suñ boom jox ci ay xel mu ñëw bokk ak ñëpp ngir mbaaxam ak yéen ak gore gum gore. bis bi moo tax ñun tam dañ cee war a taxaw taxawaay boo xam ne lépp luñ xam, lépp luñ am, lépp luñ man rek dañ ko war a def ci bis bi. ndax li gën a jafe mooy gindeeku ak njub te loolu bis bi ci lañ ko amee. bis bi itam moo tax tey ñun ñëpp ñu gore ba mën a moom suñ bopp ba kenn ku ne mën a tànn yoon wi nga bëgg a jaar nga jaar ci
bis bi itam moo dàq lëndëm ci Sénégal ak ci Afrique ak ci àdduna bépp indi fi leer goo xam ne képp ku bëggatee dox ci leer dem ci suñu borom subhanahu wa ta'ala rek bunt bi ubbeeku na. kon moo tax nag kon sant gi nga xam ne moom la ci sëriñ bi santaane cant googu moom dafa war képp koo xam ne nii ab murid nga war képp koo xam ne ab jullit nga ndax kat sëriñ bi muy dem demutoon wu ay waa këram kese waaye dafa demoon ngir mbooleem jaami suñu borom yépp ndax doy na sëkk lay màndargama lay firnde ja ba mu ko suñ boom joxee la mu koy jox ba muy tinuwut aw askanam tinuwut ay taalubeem tinuwut ñi mbokk réew kese yam ca wala ñi mbokkal ñi nga xam ne ay jul kese lañ ca waaye mbindeef suñ boom yépp la tinu yaa maalikal mulki yaa man jàlla an qawadin irham jamia alwara ya haadiyan radaa kon kooku ñëpp la fi nekk doon kon moo tax bis bi kon ñëpp ci war a bàyyi xel te mel na ne itam ñëpp bàyyi nañ ci xel ndax ni nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñun la suñ boom defal tawféex ñu bokk ci ak njabootam gëm ko bëgg ko sopp ko fas yéene ànd ak moom àddina ak alaaxira jaay ko suñ lépp te soxlaatuñ ci dara niñ ko amee pas ak bëstef di ko dundal noonu la ko ñeneen di dundal ñoo xam ne ay jullit lañ donte nekkul ci biir yoon yi ak ñeneen ñoo xam ne sax du ñuy jullit ndax tey foo dem ci àdduna rek bis bi am na fa màndarga am na fa wàccuwaay ba ñëpp a ngi koy bàyyi xel kon loolu day wane ne kon liggéey bi mu liggéey suñu borom léegi Rasulullaahi salaam nangul nañ ko loolu nag li ko may mooy dafa doxut ci coobareem ndax wa daa'iyan ilallaahi bari na lool waaye nag moo ñuy woote jëme ci yàlla bari na lool waaye bi isnihi moo jafe moom nag dafa am bi isnihi te doy na sëkk ni ko sëñ Suleymaan waxee léegi muy raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadima wa abdullahi kon waxuma la sax moom ndigal waaye moom dañu ko tànn sax ngir indi ko ngir moom loolu nekk ab liggéeyam kon kooku képp ku ànd ak moom sa xel war naa dal sa xol war naa sedd waaye nag war ngaa am noo mel nag ndax bu la suñ borom joxee kilifa gi gën a màgg ci kilifa yi gën cee mat gën cee kawe yow itam da ngaa fas yéene war a bokk ci murid yi gën a màgg gën a mat gën a kawe gën a set gën a sell gën a laab loolu nag dara duñu ko may looy fas yéene jëfe ay ndigalam tey moytu ay tereem te léegi sëriñ bi li muy digle nag mooy li nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam digle li muy tere moom mooy li muy tere kon moom génnut sunna Yonent sallallahu alayhi wasallam nazafatuhu kulli min al-laghwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayyin kon leeralal sunna Yonent sallallahu alayhi wasallam rek loolu rek moo ko fi indi kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci moom kon nañ fas yéene sunna soosu képp ku ñu xool rek gis ko ci noonu képp ku ko natt rek ci noonu mu nekk mbub moo xam ne day yem képp ci noonu du ëpp du yées loolu foofu lañu war a nekk noonu lañu war a mel kon nañ fas yéene gën a góorgóorlu gën a farlu bu baax a baax te xam ne nag li ko sëñ Suleymaan waxee bis bi lépp lu ci waay def te ànd ak pas-pas ak pastéef rek loolu suñ boom gis na ko te suñ boom dana ko fay te li ci sëñ bi digee da nga daj ak moom jamono ji nag am na fu mu toll ba jaaxle yi bari woon na lool ak tiitaange ak njàqare yi waaye nag mbirum sëñ Tuubaa moom kenn du ko takk ci jamono ju naqari wala jamono ju neex wala jamono joo xam ne yenn yëngu-yëngu ñoo ngi ko cee bàyyi xel ñun li ñuy xool suñ pas-pas ak suñ digganteeg sëñ bi suñ pësteef suñ digganteeg sëñ bi suñu bëgg sëñ bi ak suñu gëm ko ak suñu dogu jëm ci moom te xam ne loolu ci la suñ lépp nekk suñ amee pas-pas ak pësteef amuk dogu rek lépp luñ xàcc rek barkeb sëñ mooy ñëw suñ borom def ñu tawfeex ba loola ñu def ko nañ ko bëggee moo tax kon li ñu yéene woon ci bis bi fas ko ci yéene defal sant sëriñ Touba santale ko sëñ Touba ci bis bi liggéeyal ko ci santale ko boromam ca na mu ko bëggee loolu lépp alhamdulilahi rabbil alamin ñoo def na ci tawfeex ba nañ ko bëggee woon rek dafa faw xa sax ndax màggal ren gi daa am lu ma ci seetlu mooy ndamul sëñ Touba dama ko cee seetluwaat ci màggal gi lool ak it téye gi mu téye diine nekk ki nga xam ne mooy beesal sunna Rasulullaah dama ko seetluwaat ci màggal ren gii waaye itam nangul gi nga xam ne itam moom la ko doomu aadama yi nangul kem noom nanguloon yàlla nangul ko Rasulullaah sallallaahu alayhi wasallam noonu la ko xoli jaam yëpp nangul waate loolu dafa feeñ ndax fi jamono toll lu bari ki nag xam ngeen ko li ñuy wooyee xew-xew Covid-19 bi maam mbas mi ñuy wax ne moo fi nekk muy coronavirus bi ñuy wax lu baree bari da cee laal diine dafa mel ne moom diine dañ ko ci wutal wàll woo xam ne moom wàllu boppam la tëj nañ jàkka yi àgg nañ ci tere aju màkk gi
barab yi nga xam ne barab islam yëpp nangootuñ ko fa dem ba ci suñ seen àggoone sax di tëj daara yi bari tëj nañ leen yi nga doon jàngi alxuraan jël seeni gone yóbbu lañ ci foo xam ne daanaka kenn xamul lu mu doon te teewul lañ doon bañ dajaloo gi ñu doon bañ ne moom lañ doon bañ ci daa ba tax yóbbu fa leen yóbbu sax moo yées far ndax dajalewaat nañ leen ba noppi leen defloo loo xam ne kenn xamul lu mu doon waaye Sëriñ Tuubaa nag mi nga xam ne moom moo taxawal islaam taxawu alxuraanul karim moom mboolem li nga xam ne moom lañ doon téye diine di ko ci galgal ngir bëgg koo nërmel moom ci ab dëkkam lépp dafaa gën a dëgër gën faa taxaw gën faa sax ndax boo waree Sénégal jàkk yi bari tëjoon nañ leen waaye jumaay Sëñ Tuubaa ji moom mësta tëj naka noonu itam mbooleem li nga xam ne moom doon ragal di ko tiit xew-xew yu baree bari booy seet nërmeel nañ leen fexe nañ ba yooyu amut waaye bisub Sëñ Tuubaa bii nag nga xam ne mooy bisub bi nga xam ne mooy cant te cant nag mooy dàq mboolem luy musiba ndax nattu mooy jiitu xéewal li ko sëñ Souleymane leere waaye nag cant nag mooy li nga xam ne moo gën a gaaw tegg ci am natt fi ne natt bii ñuy wax di ko ragal fi ne cant gii rek mën naa yóbbu lépp ndax cant moom moo gën a gaaw ci teggi am nattu ndax dañuy wax ne sëñ bi mu nekkee Gabon ci barab boobu mu nekkoon te yàgg fa lool ca taatu garab googee ba mel ni barab bi da koo xaw a sàppi ci xolam tax suñ borom teg ko ay nattu ay goddi melentaan yoo xam ne ni ñu soxare ëpp na yëpp ñu sam ko ba yaram bi sax daanaka feeñut di ko matt yu saf waaye yàqul ko dara ci ak jaamu yàllam teewut bu waree julli te wut li muy tagg Rasuul dara mosu cee dog mu xam ne nag xëy na am na loolu xaw a toq ci xolam moo tax suñu borom teg ko nattu bi muy jéggul suñu borom ñaan suñu borom lépp teewut rek mel na nattu bi ay gën a yokk waaye nag ba mu xam ne nag lii lépp ak dolli la ci moom mu tàmbali nag di sant suñu borom bi mu tàmbalee di sant rek ci la nattu ba ñu tàmbali di wàcc ba yëpp jeex takk kon sant moo gën a gaaw ci teggi am nattu moo taxoon ñu fas yéene kon santale suñ Tuubaa suñ borom ci bisam bii cant goo xam ne nag ñu ngi ciy yéene waale mboolem loo xam ne nii rek mi ngi woon ci àdduna ci ay naqar ak i nattu suñ borom dàqaale yëpp te ubbi nag bunti xéewal yi nga xam ne moom la cant di ubbi yëpp rek mu ubbi ko mboolem mbokki taalibe yi ak jullit ñëpp ubbi ko ci àdduna bi yëpp xam naa daal li ma waxoon sëñ Souleymane dafa jiitu indi waxi kàddu yoo xam ne mënees cee dooleeti dara moo tax daal dañuy santaat suñu borom rek ci tawfeex gi ñu tawfeexal bañ bokk ci liggéey bi bokk itam ci bis bi te ànd koog nag suñ kilifa gi nga xam ne moo ñuy jiite liggéey bi muy sëñ Mbàkke Abdoulahi di ñaan suñ borom gën koo fee yàggal te gën koo wéral te nii nga xam ne moom la digale bis bi loolu rek mooy la ko sëñ Tuubaa digale woon jàng alquranul karim ba weer wi teeroo ba tey ñi ngi ci te moom lañ fi nekkwaat tey ak suba ak gannaaw ëllëg naka boole ko jàng durus xasida ak kuréel yi li ci des ak it tudd yàlla lépp moom la ñuy boole ak salaatu ala nabi la ci tege mooy bernde mooy tam lépp nañ ko sant na ko sëñ bi bëggee moom noonu la koy defee dara du ci manqué te amul xejj ak seen kon loolu itam ñu ngi santaat suñu boom ci boole gi ñu boole ba mu wan ñu yoonu bañ mën a dundal bis bi ni nga xam ne la ko sëñ Tuubaa bëggee kon ñu ngi santaat suñu borom di ko sant di ñaan suñu boom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér bu baax te dolli ko kàttan ba liggéey bi mu liggéey suñu borom di ko liggéey Rasulullah sax di ko di Seexul Xadiim mu watal ko sëkk ci bàddina ak saahir te lépp ñu ànd ko ak moom tam nangul ñu sunu ànd nangul ñu itam sant it sunu ànd te gërëm ko àddina ak alaaxira ñoo ngi nuyu mbokki taalib yëpp di jéggulu ñëpp di leen wax ne yàlla nañu suñu borom defal màggalu jàmm ak salaam màggal goo xam ne luñ ci jëf rek dañ koy nangu te ñu yàgg koo fekke yàgg cee santale Sëriñ Tuubaa suñu borom te suñu borom nangu ñu lépp te gërëm ko àddina ak alaaxira ci bàkkeb Seexul Xadiim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ما لسوى نزاق ربنا الذي